muy soññee wu gàtt boo xam ne koy def rek ngir yóbbaloo ko ci déwén foor Sëñ Tuubaa day wax ne ndax dañuy njëkk a soññee day soññee ci li nga xam ne mooy mandarga naafeq li ñu dañuy tàmbali wax nit naafeq Sëñ Tuubaa moom day indi li ñu jàppee lan mooy naafeq li si toppaat moo indi wàllu julli waaw ñi nga xam ne dañoo bàyyi julli lan la Sëñ Tuubaa gis ci ñoom loolu mooy dénkaane bu gàtt bi nga xam ne dañ koy jàllale soo defee ñu jox jiw bi mu xëy kàddu yi ñu mën a ñaar beneen Sëñ Tuubaa day wax ne alaamatul munaafiqiina arbaatun mu ne mandargay naafeq ñeenti jikko la mu ne saa su nga gisee ñeenti jikko yi rek ci doomu aadama jàpp ne ko naafeq maanaam benn bi nga gis moom rek am nañ mandargay naafeq boobu dafa la xel mooy bañ ñooy xam-xam képp góor gis koo xam ne day bañ ñi nga xam ne dañoo xam wala jafe seen xam-xam Sëñ Tuubaa nee na kooku naafeq la boobu mu jaay si wala moom mu ne képp koo xam ne day bañ jotaayoo ak borom xam-xam képp koo xam ne fu ñu gis borom xam-xam toog rek ñu bëgg a jotaay ak ñoom Sëñ Tuubaa nee na kooku ci naafeq la bokk wax tarku salaati fi masaajid mu ne képp koo xam ne day bañ dem jàkk moom képp koo xam ne jullees bi jàkkee Sëñ Tuubaa nee na kooku ci naafeq feeñ na si moom wa muxaalatatum nisaa ak képp koo xam ne foo ko fekk rek ci biir jigéen ñi lay nekk maanaam góor yàlla bu nga gis ñu jaxasoo ak jigéen rek Sëñ Tuubaa nee na kooku dafa am jikko naafeq kon ñeent yooyu dañ koy waxtali ko ndax Sëñ Tuubaa nee na képp ku gis ñoom rek am nga jikko naafeq boo ko rek loolu dañ ci yow mu ne xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam izaa jahala taariku salaati yad'uu fi ta'aamin yaxturu bayna asfaarihi summun yajulu fi xasqati fa kullu man akala minhu ixtaraqa qalbuhu wa man ixtaraqa qalbuhu xasaa wa man xasaa qalbuhu fa naaru muskanahu Sëñ Tuubaa ne Sëñ Tuubaa day wax ne yéen sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne daa bàyyi julli soo bokk ak moom ndam loxo bi day génne tooke maanaam loxo bi biir baaraam bi day génne tooke di wëndeelu si biir ndam li képp koo xam ne nag bokk nga toog ndam di lekk ak moom sa xol day woo bokk te xol bu woo moom nee na safara mooy sa kër kon bokkoo Sëñ Tuubaa nee na nañ moytu di bokk koo xam ne julli ñuy bokk moom di lekk kon koo xam ne daa bàyyi julli kenn warul bokk ak moom ndam ñuy lekk ak moom kon loolu nañ ko wàññi bu baax a baax mu wax ne xaala alayhi salaam izaa aqbala taariku salaati alaa ta'aamin irtaxada ta'aamu fa yaqulu allahumma anzih minni barak Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne daa tàbbi si ndab maanaam daa jublu ndab pour see lekk ndab yi day ñaan suñu borom ko yàlla nga rot si man barke maanaam lekk bi ñuy lekk yàlla bu mu am barke kon gis ngeen musiba bi nekk ci bàyyi julli kon ni ko moytu bu baax a baax mu ne war ruwiya annahu alayhi salaatu wa salaam man tabassama fii wajhi taariki salaati fa ka'annamaa haddama arkaanu kahbati mu ne Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne daa bàyyi julli maanaam ku bàyyi julli ngay wax ak moom maanaam di ubbi sa kanam wala ngay muñ wala ngay ree day mel ni dañoo taxawal kaaw bi nga pomp kaaw bi nga maaw kon jàkkaarloo nit koo xam ne daa bàyyi julli bañ leen julli nga jàkkaarloo ngay muñ wala ngay kontaan Sëñ Tuubaa nee na day mel ni yaa nga dem fekk kaaw gi nga màbb ko moom daan suuf kon gis ngeen di si musiba bay bàyyi julli Sëñ Tuubaa waxaa ba day de wa man nakaxa binta taariki salaati taxaama baynahu wa bayna llaahi mu ne képp koo xam ne dangaa takk doomu koo xam ne yaayam di julli wala baayam di julli da nga xam ne dog nga digg doxoon sa diggante sa borom képp ko am goro boo xam ne daa bàyyi julli waaw boo xam ne sa goro nga xam ne ki nga bëgganteel yaayam di julli Sëñ Tuubaa nee na képp ku takk doomam na nga xam ne dog nga diggante doxoon sa diggante sa borom kon loolu la ñu indi tey kon xanaa ñu def téere rek mu def jàngat yi asalaamaaleykum
rahmatullah. Salaam wa rahmatullah. amul noppal amul dallu nañ takkaat laxasaa yi parce que ñu jublu suñu liggéey daara ji ni mu ko bëggee tabax ko mu dem ci kaw def ko institut bu mag di fi jàngale alquran ñu fi mokkale alquran di fi mokkale ay xadis chaque at ñu fi def conférence yu mag ñu fi tare ay kaamil loolu mooy suñu yéene mooy suñu bëgg-bëgg kon nañ si def passeef def si yitte